kaa ñaan sa borom subhanahu wa taala guddi gu nekk nga def ko saa boo ko defee rek mën ngaa waat ne jot nga guddi gu sell googii di laylatul xadri moo tax Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu tànnal nañ ci ab bis mooy lan bis boo xam ne daf ko tënkur ci aw bayit laka sunniyatun saxakun rayas xakkajun cukkadun saxakun mayas aw bayit la boo xam ne sëñ bi defu ko waa ju baax moo ko def sëriñ bi toxal ko gis ne saa boo weeru feeñee bi sàngam boo xoolee dinañ mën a xam lan mooy doon laylatul xadri loolu ay tënk la waaye nag saa bu ñëwee bisub aljumaa lay tombeel yooyu nag li ëpp si ñun moom la ñuy def moo tax tombeel alxamis ji di ñëw insha allahu taala di guddik aljumaa waaye nag sëriñ bi si boppam am na ay mag ñoo xam ne digal na leen ñu koy def si ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar digal na leen ko kon digle na lee loolu lépp li muy fiir rek mooy na yëf yi na muñ mu leer waaye daal li gën a wóor mooy képp koo xam ne dundal nga fukki fan yëpp moom daje nga ak guddik laylatul xadri yàlla na suñu borom dajale ñu ko moo tax sëriñ bi defoon na ci ak xasida tuddee ko miftaaxu nasri fii duaa i laylatil xadri miftaaxu nasri fii duaa i laylatil xadri xasida gu am solo la ngoo xam ne ay bayitam mën naa am sax matul fukk baax na lool ci guddik laylatul xadri mooy fukki fan yi saa bu guddi jotee lu mu gàtt-gàtt nga jàng ko ñaari yoon ba ñetti yoon loola li mën a indi ci aw yiw kenn xamul nu mu toll alhamdulillahi almujibi sil qadar man qassana fadlan bi laylatil qadr noo ngi sant yàlla bu baax mi nga xam ne mooy nangu ñaane ci bisu laylatul xadri laylatul xadr nag ngëneel la man qassana yàlla moo nu jagleel fadlan muy ngëneel lu rëy bi laylatil qadri loola yàlla moo ñu ko jagleel ko xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam muazzaman li sha'niha fi dahri hatta gadan xayru min alfi shahri moom la firi rek waaw guddi la goo xam ne bu ñu màggal la ay mbiram dañ koo màggal lool ci jamono ji yëpp nag waaye nag na ngeen xam ne hatta gadan xayru min alfi shahri képp ko dem yowal xiyaam di nga xam ne guddi laylatul xadri moo gën junni weer waaw képp ko dem fa yàlla di nga xam ne laylatul xadri moo gën junni weer moo tax ñaan na ci lu bare bëri yaa rabbana bi fadli hada laylati fastur mahaibiya wasma xawlati suñu borom noo ngi lay ñaan ci barkeb guddik laylatul xadri nga suturaal ñu suñuy ayib da nga suturaal suñuy ayib waaye nag liñ la ciy ñaan lépp yaa ngi koy dégg yàlla nga ko nangu yaa rabbana bi fadli hada al yawmi aslih umuri wa umura xawmi noo ngi lay ñaan ci barkeb guddik laylatul xadri yàlla nga yéwénal suñuy mbir te yéwénal mbirum xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam Sëñ Tuubaa saa buy ñaan bu ko neexoon ñaanal boppam wala waa këram rek wala murid yi sax waaye saa buy ñaan xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam lay jiital ci ak ñaanam ndax waxoon na ne ñoom ñooy sama xeet ñooy sama ñoñ ñooy sama waa kër ngir ak yaatalam kon yàlla na sunu borom subhanahu wa taala dajale ñoog barkeb guddik laylatul xadri muhammadin babil huda nafir rada na ilmada jaalib du ja muswarada barkeb ku baax koo kii di yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne ci lañ wàccee woon guddi gu tedd gii di guddik laylatul xadri yàlla na sunu borom subhanahu wa taala def ñëw man koo taxawee dañu dajeeg ay ngërëmam dajee ceeg barkeem dajee ceeg ak naataangeem àdduna ak àllaaxira aaji faju barkeb Seexul Xadiim rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina azaban naar rabbana xfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wa la tajal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin وجعلنا للمتقين إماما طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين آمين